Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boy Ngom taxawel nii métro taxawel nii métro borom Boy Ngom nekk foofu nga am loo wax ci ginnaawam tey Boy Ngom ngi taxaw tey lan nga koy wax. ayca fii ci micro bi. xoolal fee. waaye doo daan barki si bu nu paree yow yaay fekk dama koy duma. Boy Ngom dégg nga ko li mu wax. bëri dañuy faral di wax fii bu ñu demee stade bi ñu déglu seen bopp barki Alaaji Fallou Ba ñu demee ko dina yàgg. kii foo ma barki si sama ne yéen daal wax dañuy ñëw stade ñëpp bu ñu mënee boppam jël bi boo xamee donc dama koy duma dama koy daan. bu ñu gënee ba moom barke si gis naa ma li ma liggéey du pour kii. jërëjëf Boy Ngom li nga liggéey du pour kii mais métro sa wàllu bee fan la si toll. say bee ah ñaata kaar nga pare.
sama waa dëkk xam nga man totalement la dañuy jël mbéy mi ñëw mais yàlla na yàlla dafay nekk ndawe xam nga man doomu dul sama dëkk sama dëkk kër ma jëlee seen studio Njaxate Njaasaan ay kër xaali kër Coor kër Maagay Tiwaawoon Toora xam nga kër sa Daaru xam nga ay kër ma Seeri Njaay ñëpp man ñi may jàppale foofu laa man tund laa yor waxuma lay dëkk de tund ñëw nga tund barki Alxuraan kenn dama ko indi defal ko booy bagage ne si leneen déggoo nga de jërëjëf Boy Ngom jërëjëf Métro waaye bala ñuy jàll Matar dafee nekk digganteem ak Sidi Diakhaté doon diggante bu yàgg Matar bi mu jàppee ba tey bawul Matar doon sponsor boo xamante si nii Sidi ak Matar dem naan jërëjëf waa Matar la ñuy woo ñu ñëw fii wax seen diggante Boy Ngom dafa toog
toog nii Pape toog nii léegi As Moustapha dama lay bàyyi nga ñëw am ñoo jot a dugal wax ak ñoom ci signature bi. ñuy am contentement bu baax a baax ci jàkkaarloo waat ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy Wally Lamb di nuyu bu baax champion yi nga xamante ni ñoom la nekk ci salle bi yëpp waaye di nuyu amateur am yi waaye di nuyu ki nga xamante ni moom mooy fi dajale muy le grand promoteur de la capitale du rail muy Sidi Diakhaté Kabayeri Sidi Diakhaté ñoo ngi lay nuyu Sidi Diakhaté ñu ngi lay ñaanal Sidi Diakhaté ñu ngi lay wax encore une fois jërëjëf di ñëw rek ci combat yi nga xamante ni moom moo ci des di wax Boy Diogo bi nekk fi am na moom ay écurie bu amati ko maa ngi ma ko dugalal ma Boy Diogo acca Boy Diogo fekk nga amati ko su jugee waa sanc ndox jug xale boobu moom moo nekk noonu di dugg si acca dugalal ma Boy Diogo jërëjëf Boy Diogo mën ngaa ñëw. waaw acca 500 fondé 500 fondé bu école de lutte Samba Diaw bu Jaxaaw jërëjëf 500 fondé mën ngaa ñëw taxaw nii sama loxo njëkk sama loxo càmmoñ Boy Diogo taxawal nii 500 fondé boo paree nga ñëw taxaw nii Boy Diogo 500 fondé taxawal nii léegi nag mbokk yi ñaari xale yaa ngi nii taxaw Boy Diogo nekk sama loxo ndeyjoor 500 fondé nekk sama loxo càmmoñ ñaari xale yi guyante wuñ ronante wuñu dama wax Sidi Diakhaté ni ko xanaa xale yi ay seex lañu 500 fondé yow yaay recevoir yow laay jox kàddu gi rek nga wax Boy Diogo nee na ay añukaay la lay dóor a dóor ba nga xool benn place lañ nga koy wax boo nuyoo ba pare. Auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur di ñaanal sama yaay bu fan ak wér gu yaram di ko ñaanal tamit sama papa di ñaanal Baye Galas bu ñu jógee yàlla xaaral ko àjjana ak am na saral bu ñu jógee tamit yàlla xaaral ko àjjana barke Seydina Muhammad combat Baye Galas laa koy bëree. Baye Galas nga koy bëree kon noo fas yéene def. maa ngi xaar ba bis ba kii aw ma dara lu koy wax mu doon arbitre sifflé maa ngi ci dóor loolu rek laa moom nee na ay añukaay la lay dóor añukaay ba nga xool benn place. barke Seydina Muhammad Thiès ba mu daj kenn daaf ma fay xeex moo yóbbante ndox ba nga leen jàngale xeex. nee na Thiès ba mu daj kenn daaf ko fay xeex. alhamdulilah gannaaw ban sant yàlla julli jëmee ba waaw di sant lépp da nga pëleen bi Samba Mbaye Diallo di sant ñëpp ko doy di sant ñëpp waaw maa ngi ñaanal Omar di ko fu mu tëdd yàlla na ko dàqal fi jóge di bëggee waa Igri ba ñëpp ci mel ni Mourouba sama waay la quoi maa ngi bëggee waa Igri ba ñëpp daal di leen wax tamit ni bañ a fàtte mbër quoi parce que lii lépp ñun la di sant waa Madina Fall yëpp di sant Laay Ndaw sama goro moom moo ma dugal ci làmb waaw ginnaaw yàlla bu ma demee tey ba taxaw fii Omar di ko moo tax maa ngi koy bëggee di ko ñaanal yàlla di ñaanal ñun mu ba ñëpp bëggee sama grand Pambay mais taxaw maa koy bëggee di ko sant waaw loolu lépp dëgg la waaye tontu ci li nga xam ne moom la wax nee na Thiès ba mu daj moo fi dàq xeex nga ñëw jël ko waaw kooku ay waxam la yor di wax man ma maay Boy Diogo borom añukaay guddi day ñëw dama koy wet
da nga koy. dama koy weer si añukaay. añukaay mooy lan. añukaay dama koy weer mënut a ñàkk. da nga koo fas yéene door ba mu tëddal boppam. da koy yónnee ba mu doyal. billaahi. waa léegi tund woowu ngay jóge woon ñu ngi fa war a woo ñëpp. maa ngi bëgg li ko daggee croisement Daaru Ndoy jàpp Cal Diop Ndawen bayuma kenn Daaru Fall ka ma dëkk Mbaye Kawsara Daaru Ndiaye waa Daaru Bey maa ngi leen di woo ci combat bi Daaru Salaam bayuma kenn waa MDL waa Sësëwoo ñëpp maa ngi leen di woo wax Bose mu wax waa MDL Mbaye Gueye ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgg di bëgg sama grand njàng mais ma àndal ak waa Ndawen bépp ñoom Mori Ba ñu ñëw jàpp ci bee yi ñoom ñëpp dañuy jàpp ci bee yóbbul ma ñaari xale yi ñu dem toog Ziki Marley bu Fass Boy dugalal ma Ziki Marley bu Fass Boy acca Tambour Mazone acca Ziki Marley bu Fass Boy awa ndaanaan laa ngi nii moo ware Fass Boy def lu nekk ci lamb fi nga xamante ni moom mooy Thiès marqué empreinte am loo koy dee ni nga ko non lii mën nga ko non mënu ma ko faaw ma téye nii rek bàyyi Mbissane Dione kër Baba Alima la ilaha illallah awaay Sidi Diakhaté li nga def Sidi Diakhaté li nga def xamal lu mu doon xale bi mooy war a Fass Boy bu jugee waa Fass yëpp jug waa Jogo jug waaye ki nga ko booleel mooy war a ci dëkku Seydil Hadji Malick Ba ki nga ko booleel mooy war a fi nga xam se ni moo kër Baba Alima Mbissane Dione bu Jaxaaw léegi bu kër Baba Alima Ziki Marley ñëwal nii Mbissane defal nii tuuti Ziki Marley kon dalal ko bokk sa gana ngi noonu Mbissane Dione ngay laaleel lan nga koy wax waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illaa billaah al aziim maa ngi nuyu waa saal bi ñëpp di bëgg ñëpp di gërëm promoteur Sidi Diakhaté ndax lii lépp moo ko waral di gërëm waa Sénégal gi yëpp nag ba jàmm delluwaat Sénégal ñu mën a def suñu activité di gërëm sama nawle yi mbaru làmb yi maa ngi woo waa Fass Boy gépp waa Jogo Jéet waa Jogo Kaw waa Dara Fall waa Ndiop waa Cala waa Mbaya waa Jëlal Pël waa Njakasa Njaasaan waa Pout waa Njaasaan waa Touba waa Thiar maa ngi woo ñëpp kii nag amul lenn ma koy wax. di wax ak moom nag. dama koy sant di gërëm ba mu jëlee combat bi. xam nga tax ma koy sant di gërëm. dafa am fu mu jugee ma am fu ma jugee. làmb boobu la kaala bi incha allah lu neexee yàlla dina gis lu ko yëm. dina gis lu ko yëm. dina gis lu ko yëm. da ngay bëre wala da ngay xeex. moom lu mu andi dina wari. bu andee bëri naa ko bëreloo ba mu wari. su andee xeex naa ko xeexloo ba mu wari. jërëjëf Mbissane kaddu gaa ngoog ñoo ko déggandoo seen commentaire. bismillahi rahmaani rahiim bismillahi maa ngi sant yàlla bu baax a baax jërëjëf yoon bi sant suma ñaari waajur xam nga di ñaanal suma yaay fi mu tëdd yàlla na ko gën a fi mu jógee di ñaanal suma ndijaay yoro ji fi mu tëdd yàlla na ko gën a fi mu jógee di ñaanal suma xarit suma doom ndey di bàyyi galas maa ngi koy ñaanal àjjana firdaws moo amee sa lañ waaw di sant promoteur bu baax a baax di rafetlu initiative bi rafet na trop vraiment xam nga lii moom lu ñuy rafetlu la parce que nit di jaamu réussir ñun ñëpp ku ne delluwaat sa activité lu ñuy rafetlu la kii am na lu may wax dafa yàgg jëlee mbër fu ne indi ko ma daan ko kii nii Fass Boy la jóge moom Fass Boy la dëkk damay fekk ba Bawol Ndorong ñu indi mbër grand combat ñuy bëre ma daan ko muy lu waa rakam biir Tiwaan ma daan ko moom moo ci des Ziki Marley bu nax sa bopp mag nga Ziki Marley yaa ngi jabar ak ay doom da ngaa war a régler li la fay nii bu ko yàq bu dem ci benn mara sa calaw li di yem ci comprendre xaalis bi nga jël ko da ciy joxe dépense mu yor la moo gën ci yow boo fi nekkee nag di dof dof yaa nga daan ba pare yor la si kër 5 mois lu leer naa la Mbissane Dione li wax garaaw na yow kii da nga ko mën a daan ba ko yor kër mais itam xay la ay rakam laa indi may bëre ñoom
te xoolal li ma la wax nii lu leer nañ la monument laa fi ma dëkk dafa am ñoo xam ne dañuy konn ci man am fu ma bëgg a egg du kii moo may jaaxal kii damay jaar ci kaw incha allah rabbi li ngay wër nag dafa xewi ay tur ay yooyu xewi na demal nga liggéey nga ñëw ma jàppala daan la bu dee nekk da nga xeex boo ko incha allah. waa léegi jaara fa rek woo ñi ngay woo ñi jàpp ci béy. waaw dañuy sant bu baax. jërëjëf liggéey bi rafet. Lamine Ndiaye ak Thiaka Kaala Lamine Ndiaye tey lan ngay wax xale yi ak yan conseil ngay wax sa diggante ak Sidi. asalaamaaleykum yéen amateurs asalaamaaleykum yéen seen rajo yi dafa bari quoi. asalaamaaleykum yéen mbéy ñoo ngi bëggee kéwél yi tamit Sidi Diakhaté ñu ngi koy bëggee bu baax a baax ndax yow ñun lii dañu ko namoon muy sport de chez nous suñu maam bàyyi ko ci woon am ñu fi jàlloon nga ñëw tey bëggal nga Thiès yow Sidi Diakhaté production ngay présenté première édition du drapeau de Mamadou Ndoye Bane président du mouvement Wallu Pire nga koy def samedi 10 avril 2021. xanaa yàqal ci wàllu bi ñu gaaw a taw war nañu si doon bëgg ana feu rouge. yii amatu rajo yu mel ni ban mel ni gale. ana feu rouge waay kaay rouge kaay rouge. feu rouge kii mooy feu rouge. feu rouge moo nekk kenn ku sël. jërëjëf ko koy feu rouge. waaw feu rouge taxawee nii nag feu rouge bi nii nag waaye ki may woo mooy kan Mass Baye Fall Madina Fall kër Maam Cheikh Ibra Fall anamu lamb ji nag xam naa ne tey gaaw rek li ñuy def ndax li ñu laaj mooy ku ci dina waxtaane woo say supporter ak say billet ñu ngi koy jox ñëpp ndax ñu ne pare nañ waaye feu rouge lay attaqué rek kër Moussa la nekk foofu léegi kaa fa nekk lan ngay wax sa adversaire bi di Mass Baye Fall moom it jóge Madina Fall. auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla di suñu yonent bi sant suñu ñaar waajur di sant sama sëriñ Jili Muna Mbàkke di ko ñaanal yàlla mu yàgg ko te ànd ak wér di sant kër Moussa yëpp di sant sama gars yi ma ànd ak muy staff bi di ma ñu ko ma naa am na di sant ñoom laa koy ñëpp daa ma ànd ak moo ko ñëpp di sant waa kër Moussa kër Sénégal kër gi laay raay ba mu nekk ma bawuma kenn di sant ma waaye kër gi waaye kër Moussa ay sonn si ñoom di sant daal xam nga képp kuy bëgg fóoru képp ci jàppale fóoru maa lay bëgg bu baax waaw loolu lan ngay wax Mass bi ne xam nga yéen a war a daje le 12 avril ci hippodrome Ndiaw Makone Sidi Diakhaté moom nan la koy def. waaw man nga ñëw Thiès Mass bi ñu moom doo bëgg loolu Mass bi xam nga mais bés bi lan ngay wax say supporter yi nga xam ne ngay dégg. waaw gën maa ngi woon ñëpp xam ñëpp dañ teew bi salaam ma jàpp ba daan boobu la ci sa yaakaar. jërëjëf kon ñu ñëw ci Mass ñoo ngi ak Mass Baye Fall Mass dégg nga li nga xam ne moom la feu rouge wax yow sa kàddu nga jël lii waaw micro central yaa ngi jël micro bi joxal ma Mass micro bi yàkkamte jël pay yow bu dëgg ko gën mooy mbër mi moo nekk ci lam kon Mass kàddu gaa ci bésu si salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi siyaar ji fi nekk ñëpp ginnaaw bi ñu sant yàlla julli jël bi sant suñu ñaar waay waaw ñu ngi sant ñëpp ñi toog fi
salle bi yëpp suñu papa yi suñu mag yi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant sama waa liggéey waaw di sant si di jaxate bu baax a baax di ñaanal Modou Anta combat bii nii waaw la 4 avril Thiès yëpp gunge ko mu dem jàpp jël tey rek mooy ko daan ko jël bu rek incha allah rabbi di ko woo nag ci sama combat incha allah mu ñëw jàpp ci jënd ko mu ak sama grand frère Sadio Dieng waaw mu ñëw jàpp ci combat bi moom tamit yàlla may ko ndam moom tamit waaw di woo ñi ma àndal di gërëm ñi ma àndal ñoom am di nogoy gars yi yëpp maa ngi leen di siyaar bu wér a wér a wér ay ñoom am di ñoom góora ñoom tam xam nga ñi ma àndal Diaz Alessa ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di kontaan ñoom waaw di bëggee gars yi waaw adversaire bi nag moom xëy na gars yi la jaaxal lii gars yi taxaw kii muy fonki nii kii mel ne ku asuma kii ji nga la jour yi dina bëgg combat bi yem yéen buy ndeexee pare naa ko jaar ko sama fasal ne moom nii pare ko reyante ak moom man bañ na ko ba du ma bind poids léger man mbapat moo ko demee poids lourd laay bëri poids lourd laay bëri te ñi may mbëkkanteel contact ñoo ëpp doole foofu dégg nga ma de ñoo ëpp doole gën ko ës kii dégg nga ma de kii ba mu làmboon fii léegi njug léegi mu xëf fii léegi mu daanu fii kii di wax di xëxët kii bu jour ba dinaa ko bëreloo ba mu woy dinaa ko bëreloo ba mu woy da ko arbitre sifflé na gis lu grave kii waaw maa ngi woo sama waa Garant Dakar borom Popenguine waaw di woo Habib di woo gars yi yëpp ñu daan jàpp ci combat yi xam nga di woo ñoom njiin waaw di ñaanal sama benn copain waaw di ko ñaan yàlla na ko yàlla génne fa mu nekk waaw damay bañ a dund ñaan yàlla ko di woo ñi jënd béy yëpp ñu ñëw jàpp ci waa Garant boobu ma kenn sama waa Mbaye Papa Ji laa bëgg bu ñëw Mbaye Papa Ji Enzo man bëri na de boy man bëriwu ma de oh teel ma micro bi bu baax baaxul de tey bu sant 24 bi man xaw ma nu mu demee asalaamaaleykum waa Thiès mbokki Sénégal mbokki lamb mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di wax ni xel dafay fattu te nit rek la mën a nekk sañu ñu taxaw ci salle ginnaaw bi nga xamante ni lamb ji tëj nañ ko ci diiru fukki weer ak ñaar ba yàlla dogal tey fii ñu taxaw dëgmal bis bu mag dinaa ci ñëw ma leen di ñaan kenn ku nekk ci salle bi fa nga toog nga jug taxaw ñu def une minute de silence fàttali ko ndem si yàlla Omar Dicko ak galas bu bébé léegi s'il vous plaît ma ñëw jërë ngeen jëf ñu koy ñaanal suufu guy taxee sàdd ci kawam galas bu bébé léeru Ahmed Salañ suufu Baqiya weef seen kaw ay ta mbokk yi Sidi Diakhaté production la ñu wax tey le promoteur de la capitale du rail Seck ndaanaan maa ngi lay nuyu yàgg si jàmm man ma ni ko le messie de l'arène sénégalaise yàgg naa ko wax ci samay plateau woote waat li nga xamante ni à ma grande surprise Sidi mu ni drapeau kenn ku nga xamante ne kenn la ci Sénégal kenn la ci li nga xamante ne moom mooy paysage médiatique bi wax naa ko sànq muy Ndoye Bane donc Sénégal da ko amee njukkal Sidi loolu la comprendre moo tax muy def ay effort c'est la raison pour laquelle moo tax mu ni première édition drapeau Ndoye Bane kenn du ko laaj lan moo tax nga def ko ndaxte Ndoye Bane il l'a largement mérité gàcce ngalaama Sidi mbokk yi bi ñu guddal El Hadj Moustapha Ndiaye jaar na fi sunu père Lamine Ndiaye jaar na fi Guèye de kenn du yow noonu la ñuy toppee programme bi daal di jàll ci face to face bi nga xamante ne tey buñ ko waxee bataille psychologique la guerre des mots la ko tubaab di wax ginnaaw combat yu am solo yi nga xamante ne jot na fi jaar dama am benn combat bu nga xamante ne combat la ci biir combat yi pourquoi parce que yaakaar naa kenn ki keroog ba muy njëkk a ñëw fii Thiès man maa ko toogal plateau fële nga xamante ni moom mooy ca terrain waa di daal mbokk yi
kooku mooy doomu taset bi mbokk yi kooku mooy doomu noto jobaas bi mbokk yi kooku bu jugee waa Taten Séeréer jug waa Babaak jug waa Ngumsaan jug waa Mbusnaax jug kooku bu jugee waa Mbalaar jug mbokk yi kooku bu jugee ay kooku bu jugee ngeen xam ne tund woowu yëpp jug nañ mbokk yi kooku mooy jël ani jël dem merci wow mbokk yi ñu ni Sidi kan la jox jël dem yàgg naa wax ni jël dem avance am mi ngi woon ci jaww ji fii ci diwaanu Thiès kenn sañu ko laal xam nañ lu tax xam nañ li may wax Guèye de xam na li may wax xale bi ne ko xaaral ma ñëw dinaa la wan ni lamb fi mu toll ci 2021 bi lamb dépassé na foofu man maay ki nga xamante ne su ma jugee waa kilomètre 50 jug su ma jugee waa 50 jug su ma jugee waa Tëngéej jug su ma jugee waa yéen jug kooku mooy kat jërëjëf Birame ndeysaan waaye au passage bu Birame defee loolu sama xel dafay dem ci sama papa Mbaye Gueye ñaa ma koy saluer au passage bu baax a baax a baax président des amateurs de Thiès le président des managers des Plutôt Hadj Malick yal na yàlla guddal sa fan di nuyu assistance yëpp jël dem ana nga taxaw Cheikh Junior ceew laay njëkkee ganu suba mooy dalal ganu ngoon du ma ko def nag yéen ñaar ñëpp daanaka xaw ngeen a génn commune bi tuuti Cheikh Junior sa wàllu mobilisation am na lu ma ci dégg loolu dañ ci ñëw parce que mbër bu nga xamante ne da nga nekk ci yoon di dem am ay adversaire naam sa waaj seen adversaire la bokk yaa ko wax naa ko léegi balaa may ñëw ci loolu ma bàyyi la ci 1 minute laa wala 30 secondes nga nuyoo ak àdduna ma doog a ñëw ci question bu njëkk bi Cheikh Junior ay ca auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim bii mooy buñ dinay sant suñu ñaari waajur di gërëm suñu kii xawma lu may wax ak moom ñu koy bàyyi ak lépp man ak moom ñoo des ci jëw moo tax wax ji jaru ko sax parce que man kenn xamul ma ay wax kii taxumaa jóg lu leer laa lay wax ni su leen weesoo damay sant sama grand Doudou Seye mais dinañ ci àgg loo wax sa adversaire li ngay wax ñeme ko wax la moom mi ngi nii la dégg man kii taxumaa jóg laa la wax kii indiwuma Thiès dégguma kii indiwuma Thiès kan moo la ni Thiès yow ñu ma indi Thiès su lii weesoo ma wax leen taxawal fii kaay taxawal nii est-ce que xam nga kii ba pare kii indiwuma Thiès laa la wax kii mooy kan nu mu tudd ba pare xaw ma kii mooy kan du jël du dem du jël Serigne Bamba du jël du dem la ilaha illallah arrière jël dem waa ji ki nga gis nii yàgg nga fay dugg nag def na lu nekk yow kenn dootu la présenté ci àdduna waaye dafa mel ni am nga problème de lu leer laa lay expliqué kii nga gis ko dégg nga lu mu wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim ginnaaw ma sant yàlla julli sama sant sama ñaari waajur kii boo bëggee dégg-dégg maa ko bu doole maa ko man maa ko dàq bëre maa ko bu fit yow kii lan moo la motivé ba nga jël ko kii boo bëggee dégg-dégg man soo gisee ma jël ko saal ba dama faa fekkul ay champion rek moo tax ma jël ko mais kii maa ngi moom du combat waaw kii maa ngi moom du combat boo gisee ma jël ko dama fekkul saal ba ay champion rek mais kii maa ngi moom du combat ba nga xam dara man la kii bu ñu bëree le 10 le 11 damay ñëw jël mbapat bi encore mbapat bi sekk déclaré le 11 la ma gars yëpp di xam mais suuru combat du ma xam sax ndax combat day gaaw
Cheikh dégg nga waaj lu wax Lamine Seck mon frère maa ngi lay nuyu. nee nga da ngay doon nga wàcc looy tontu ci loolu. kii day neexal nii rek day neexal rek wax la man na wax rek kii ba du suule taxaw xaar ma du ma xaar su ma xaaree ma doogum wàcc bu ñëwee bëre man ma daan ko jël bu gaaw. ñan ngay woo ci combat bi. maa ngi woo waa Tassette yëpp maa ngi di woo naan leen seen doom am na combat. mënuma tee dem kii su ma ko jëlee du doy dara du des si moom ndax ñi may jël ñoo ko doole man damaa yeew ay nag damaa mbapat damaa yeew ay nag damaa bëre ba taxaw fii kii mënuma tee.